asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk nga xam ni képp kuy doomu aadama rek ngay jullit wala ngay leneen lu mu mën a doon xol bu metti nga am ci fanni koor yi mujj yi ngeen di seen image yi ci télévision yi Al Jazeera ak France 24 di ko seen ci réseaux sociaux yi muy ay image yu tar yu tiis yu metti yoo xam ni yi mëneesu la misaal dayo ba bani israilaati nga xam ni ñoom nii lañu baaxoo képp ku lii jaaxal danga xamul histoire àddina ci wàllu bani israila xeet lañu wu doy waar woo xam ni wi danga naan ñii sax nan la ñu mën a yoree dereetu ay yonent danga naan ñii nan la ñu mën a soqikoo ci ay nit ñu baax boo koy seet ba ci biir danga naan li leen mës a gaar ci àddina ñu rëcc ca waruñu ci woon a rëcc ndax façon bi nga xam ni moom la ñuy def fan yi yépp di ko jëflanteek waa Palestine rawatina ci biir weeru koor rawatina nag di leen fekk ci ay jàkka jullikaay jaamukaayu yàlla di leen rey di leen bunduxataal di leen faagaagal lu ñaaw la loo xam ne lii ña nga xam ni duñu ay jullit sax rafetluwuñu ko alquran wax na ci seen histoire ak seen jaar-jaar loolu dana mës a leer ndax waxi suñu boroom du jaas mukk yàlla lu mu digee du jaas te suñu boroom dig na leen ko ci alquran boo demee aaya yaa ngi fii rawatina wa qadaynaa ila bani israila fi lkitaabi la tufsidunna fi l ardi marratayni wala taalunna uluwan kabira nga topp ca aaye ca toppaat dafay guddal vidéo bi la ca suñu boroom wax ne mbir a ngi ñëw ci ñoom te du yàgg ndax lii ñu nekkee ku ne xam na ne nekkul luy wéy yàgg na nag ndax ku xool diirub lu jege juróom fukki at wala lu ko ëpp ñoom ñi ngi ci loolu rekk nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne saadu taxaw mukk lu dul jullit ñi danañu mës a xeex ak yahud yi muy ñoom bani israila nee na daañu leen rey di leen faagaagal ba mujj bani israila boo gis day daw di làqatu ci ginnaaw xeer wala ginnaaw garab ga ak xeer ba naan kaay leen am na benn bani israila bu làqu sama ginnaaw nee na ñu daal di koy génnee rey ko nee na loolu histoire àddina dana fa mës a àgg ala kulli xaal dana fa àgg gu faak lu mën a xew lee nga xam ni moom la suñu mbokk palestinien di dund metti na man damay faral di wax toujours naan ak nooteel ak mbugal ak bunduxataal xàmmewuma ci man jullit ak yéeféer xàmmewuma ci ku gëm yàlla ak ku ko gëmul man doomu aadama laa fonk doomu aadama laa bëgg doomu aadama laa ñeewante yërëm ko ba jàpp naa ne daal lu ko mën a dal dafa war a doon luy jóge digganteem ak boroomam suñu boroom coobare ko waaye ab jaam na moom amul di ko teg lenn loo xam ne lii lu jaadoo di bu ko defee bokk yi liñ ci mën ñun mooy lii naqarlu ko mettitlu ko dëkk nag ci biir weeru koor wu tedd wi di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala moom mi nga xam ni dara ump ko ci li xew ak la xewoon ak li xew ëllëg yàlla moomu yàlla na saafara loolu yàlla na ko jeexal ak jeexal goo xam ne gii àddina danañu dellu si rawatina jullitu Palestine ñu dellu si waat ci jàmm joo xam ne ji day sax ilaa yawmi diin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.